Bëggee gaay nice tawfeex lépp jàmm ni ngi cool bëggee gaay nice tët man maa ubbi doo ma bàyyi ma nuyoo waa jël sa mbir la wax nga dëgg wax dëgg yàlla sëñ bi amul problème gaay yi bëggee nice tawfeex lépp jàmm li nga am jàmm maa ngi jégalu de ki dafa soof quoi tawfeex naka scooter bi ba mi ngi cool mi ngi tappaloo tawfeex bu baax sant yàlla gaay sawaay kii loo koy conseil lu mu wax déglu ko li ma perte bari na ay fois damay jël nit sax mu jàpp facilement. waa kii toog di ko xool laa war a def wala wax ci moom ay waay mais man su ma jëlee benn match moo koy yàq wala ñaar. c'est bi faraj boo ko di lekk xaalisam dangaa bokkul ci ñu war a lekk xaalisu naar bi yow loolu nga gis waaw waaye kii kay li ma ko war a conseil mooy mu bàyyi quoi bul ma rey waaw na bàyyi parce que koo xam si da ngay def doo am boo siyee kenn jàll boo siyee sa bopp doo nga sa sens ci nekkul quoi waaw xamul naar bi kenn du lekk xaalisam noonu de leer loolu lay digal gars yi bàyyi war nañ dem ci commentaire yi man commentaire bi yow jàng duñ wax ñoom mën nga ko lire ko xam nga ko de man it mënu ko lire de waaw ok wala yi kay baax na nañ doon xool kii waaye yéen dama leen di laaj xëytu ngeen parfum président Macky Sall waaw Macky Sall li muy xëy neex na de xaw ma ban xale moo ne woon président de ku mu woowoon sa baay da ngay ñàlli waaye président de non. kooku mooy Awoush waaw kay waaw kooku la moo nekk nii est-ce que lépp daf de waaw kii mbaam la de billaahi moom ñaata la ko jox sax moo 5 millions ay waay pourtant lu mu fi waxoon de waxoon na fi ne moom ay milliards la yor moo ko waxoon de moom waxoon na ko fi de nee na parce que la bokk waaye daal Sénégalais yàlla musal doolaa mooy fenkat yi rek sax yi ñooy fenkat yu mag yi rek ci dëkk bi booy xool fële duulkat moom jàppoo kat dëgg ngi nii tàggatool après man dem naa da ngay dem duul kat dëgg ngi nii waaw yow ko mën a duul nga nekkate ak fata yu ñaaw yi nañ déglu vidéo yi waaye Macky Sall doo bokk te Ousmane Sonko day bokk ñun ñoo la ko wax ñun patriote yi yow sa bakkan nga teg ci affaire bi ñun suñu bakkan lañ ci teg génnee leen Sénégal kii di Macky Sall ñu teg fi kii nga xamante ne moo di Ousmane Sonko loolooy dëgg. boo jógee ci dëgg yi dem nga ca fene ya ay ku mën a duule ngi nii gars yi après ne partage like parce que day doxal mbir bi c'est simple nii nag